rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaam ala rasulillah. mu mel ne mbokk yi ñëwaat nañ ci seen émission naafila weeru koor di seen guddik ñaareel bi nag képp koo xam ni julli na ci juróom-benn raka mooy dañ naan 6 raka képp koo xam ne julli na ko ci guddik ñaareel bi bu ko defee raka bu ci nekk mu jàng fatiha ba pare jàng inna a'taynaakal kawsara ba saaroo jeex inna a'taynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar saar woowu moom lay baamu 10 fois moom lay baamu fukki yoon ñun képp koo xam ne def na ko dees na ko jéggal bàkkaaram yëpp bala moo juree fa mu doon jullee dees na ko bindal tamit tiyaabay junni ak junni xumra suñu borom tamit dana ko dafa yóoru ko saraxe junni dërëm mel na ni ku seeti junni ñu feebar mooy junni ñu wopp mel na ni tamit ku dundee ay néew junni ñu néew mel na ni ku ngeen doon ba jébbalee seen borom waaye tamit mel na ni tamit ku jàng ab kaamil alxuraan yëpp dees na ko bindal tamit tiyaaba ju toll ni jaamu yàlla juróom-ñaar fukki jaamukati yàlla suñu borom dina ko bindal tiyaaba ju toll noonu kon loolu lépp ci naafila yi nga xam ne mooy guddi ñaareel gi ci la aju assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu